para ñom papa ciol ñom bay gi fay ñom yu sundu bay ma kenn lu sey yep dañ ma jappalé ma ngi lance appel mi sem bu deuke sama sama ara na ma jappalé sama doom ñepp la wax dal fi ba Dakar ba France Amérique ku ne kuma ma na jappalé waru sudu dama wo sen mo bobu ma dag ko contre am na jappalé ci xalé yi.